SN TV Darou Salam Montage bu leen fàttee abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen biir SN TV Darou Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngeen bépp vidéo bu ñu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot. فلا تواخذ بما لا
Biz
te abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi lees MTV Darou Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngeen bépp vidéo bu ñu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot